delul ci yalla bala de ñew bi nga nekké ci sax ndaw semen man sot katan jëfëndiko lolu yonent bi neena ñaari mbir ñu bari ci nit ñi dañ leen ci man muy waxtu bi nga xamné febaro dara jotul muy waxtu bi nga xamné itam yaang ci safara am nga jot dara xatal njabot xatal la leneen xatal la ñaar yoy nit man nako utiliser pour out xam xam pour jaamu yalla pour doleku lepp lu bax lo xamne dom adama man na ci yekati ko rek dem ci pays yalla yu ko wé mu nañ ñu bari ci nit ñi ñaar yoy dañ leen ci nax dañ ko sagane dañ ko sagane té dund bi ak lu mu yag yag rek la xam la benen hadith wa dundal lu neex de yang ci sa kanam amal lu neex bes dana ñow nga taggo ak mom soppal kula neex bes dana ñow nga taggo ak mom ben mu dé bayila fa wala nga dé bayiko fa